boo nekkee góor di nga toll foo xam ni dootoo sañ di fayyu jëm ci ko la tooñ donte am nga kàttan gi. dootoo sañ bañ a dimbali ko soxla sa ndimbal. dootoo am sañ-sañ di naxaral ku ma mën a doon donte dañu la tooñ. waaye it doo sañ di jàmbat ci tiis wala dal wala loo yootu jotoo ci. loolu yépp ndax kenn rekk muy suñu borom ba azza wa jalla. yàlla daf lay defal teraanga yoo xam ni daf lay wóor ni yow woo ko ba dangay mujj rus. yàlla dalay suturaal ba ñi la wër di la ñee bay bëgg mel ni yow fekk lañu yaakaar ci yow yépp nekku fi waaye sutura si moo bari bëgg la man leen. yàlla danga koy génn say mbir doo ko sóoraale ci dara xëy bés di wut loo xam ne ci ndimbalam rekk nga ko mën a amee nga ñaan ko mu may la te du ci xool li nga ko doon tooñ yépp. yii yépp nag bu fekkee nit ki ku gore la dafay bëgg nekk ku gore ku reconnaissant jëm ci yàlla. te yàlla képp ni ñu ko xamee du ko ñuy jënd kado di ko ko jox, du koy am xew ñu demal ko, du koy soxla di ñëw ci yow nga fay ko bor. ndax ku doylu ci boppam la, ku soxlaawul daray mbindeef yi la, ndax mooy ki nga xam ne dafa womle. loolu moo tax nit yi may wax ngir wone seen ngor jëm ci yàlla, ngir mel ni kuy fay bor bi ñu ameel sunu boroom, benn bunt rekk lañuy gis muy mbindeefu yàlla yi. kem bu la nit defale teraanga te bi nga tolloo ci mën ko fay nekkatu fi, nga jël teraanga boobu jox ko njabootam. loolu nag moo tax Muhammad bu ko maa Ibra tooñee mu baal ko ngir bëgg fay njéggalu yàlla mi boroomi maa Ibra jëm ci moom. loolu moo tax Maryam bu tasaaree suturay Aysa du am sañ-sañ tasaare ay ñaawteefam, ndax moo ngi jéem a dabe sutura bi ko yàlla mi boroomi Maryam sàngee woon. ni ko yonent alayhi salaatu wasalaam waxe, ku dul yërëm kenn du la yërëm. mu ne yërëm leen di nekk ci kaw suuf, ki nekk ci asamaan si yërëm leen. kon lépp lu ñu bëgg yàlla duñu ko defal, ñu nit nañu ko defal jaami yàlla yi. yal na yàlla jubal ñu, yal na yàlla boole ñu ci jaamu yi mu gërëm ci barke yonentam ba alayhi salaatu wasalaam. La ilaha illallah.